asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. noo ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk moo xam ci biir réew mi la moo xam ci biti réew. di ñaan yàlla mu dolli jàmm ci sunum réew te képp koo xam ne jóg nga ngir xajamal jàmmi réew mi yàlla teg la loxo ko duutoo tal réew mi waaye duutoo tal fitna ju mën a tàkk ci réew mi. mbokk yi man ni jàpp naa ne képp ku di imam, képp kuy borom xam-xam, képp kuy kilifa diine da nga xam ne am nga kàddu ci réew mi te ba waxee ñu dégg la. wax ak waa réew mi jot na, wax ak ñi ne ci kaw te jiite réew mi it jot na. lii journaliste yi di faral di wax bu fekkee ne dëgg la jot na ñun ñëpp ñu tiit ci suñu réew. ndax bu ñu nee ñi ngi yokk effectifu police, ñi ngi yokk effectifu gendarmerie, ñi ngi yokk ay armes, ñi ngi yokk ay ngànnaay, loola la muy tegtale mooy am na fitna juñ yaakaar ne dana yewu ñuy waajal fitna joojee. mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na woon al fitnatu naimatun laana allahu man ay xasaha. nee na fitnaa ngi nelaw te yàlla na yàlla rëbb jàmm boo xam ne dafay jóg di yee fitna. mbokk yi réew mi yitti woon nañ laneen dulul fitna. réew moo xam ne ña ëpp ca ndaw ña amuñu xëy ba ñu ngay suub seen bopp ci ndox mi di jaar ci mbënn mi ne dañuy wuti ab liggéey. réew moo xam ne am njàngam doxul, réew moo xam ne napp ma doxul, réew moo xam ne càmm ko doxul, réew moo xam ne mbay ma doxul, réew moo xam ne njàng ma doxul, réew moo xam ne seenum ndox doyul, réew moo xam ne seen ndox seen courant doyul. mbokk yi mooma réew buñ ca booleeg njëg yu cher ba borom kër yëpp di ko jàmbat, ñëpp jaaxle, ñëpp sonn ndax seeraayu njëg yi. mbokk yi mooma réew aajo woon nañ laneen lu dul fitna. kon nag képp ko am kàddu war nga yëkkati sa kàddu, waaye sunu kàddu gi ñu di ko yëkkati donte ne xeebu nañ ci, waaye nag di ko adressé kii nga xam ne moo jiite réew mi di président de la république. ndax jàmmi réew mi kat ci loxoom la nekk, nekkul ci loxol kenn. moom la Sénégalais yi wóolu woon fal ko, bi ñu ko fale yi dooleel ko, la nit ñu yoreen ci doole lépp dañ koo boole jox ko. kenn amatu fi doole ku dul moom, ndax bit si réew mi moom lañ ko jox te lenn la ci doole askan wi. yëkkati police jox ko, yëkkati gendarmerie jox ko, yëkkati armée nationale jox ko. kon nit ñi liñ amoon ci doole lépp jox nañ ko ko. kon jàmmi réew mi ci loxoom la nekk. lépp lu xool te xam ne lii mën naa jur fitna moom mooy responsable bi nga xam ne loola moo ko war a fay ba fitna du ci judd. lépp lu mu xool it xam ne lii mën naa indi stabilité ci réew mi, mën naa indi jàmm, loola moo ko war a dox ba jàmm dellu si ci réew mi. mbokk yi fitna moom képp ku koy woo cim réew da nga koo xamagul rek mbaa nga mos koo dund moo tax nga di ko woo, waaye ko xam li nekk ci biir fitna doo ko woo cim réew bukk. mbokk yi noonu nag ay sénégalais lañ di ay imam ami responsabilité ci biir réew mi, di ay responsable di ay sénégalais dëkk ci biir réew mi, amuñu fenn fu ñu jëm. réew mi bu doon tàkk bay defu doom duñu ko génn ndax amuñ fenn fu ñu jëm. kon nag lépp luy indi jàmm ci réew mi daf ñuy soxal, waaye lépp lu mën a indi musiba ci réew mi, lépp lu fi mën a indi aw ayit, jàpp nañ ne ay responsable lañ yoo xam ne dañ cee war a yëkkati sunuy kàddu ba fa sunu kàddu yam. kon kàddu ki ñu koy adressé njiitu réew mi, ñii nga xam ne ay wujjëm lañ nekk ci biir réew mi, ay sénégalais lañ comme ñëpp, am fi ay droit. li ñu bëgg a dox ci biir réew mi am nañ sañu dox ko. te nit ñi nañu bàyyi nga amee dëgg, amee kàddu war a wax dëgg ba noppi da ragal ne bu ma waxee dëgg mbaa duñ jàpp ne dañoo far barab sàngam wala dañoo far barab sàngam. ñun politique lu wuñ, faruñoo ma sàmba faruñoo ma demba, dëgg lañu faral. fa dhalikumullahu rabbukumul haqq fa maata ba'dal haqq ila dalal. dëgg alal yàlla la. suñ borom nee na dëgg ak nee na fi am. bépp gémmiñ goo xam ne waxul dëgg it day wax aw neen rek.
kon ñii nga xam ne ay wujjëm lañ te nekk ci réew mi di def loo xam ne constitution leen ko may nañu leen bàyyi ñu def ko ndax it nag li ñu bëgg nga bàyyi ko xel mooy démb ak bërki démb nekkoon nga ci béréb mu ci parti liggéeyal parti ba nga xëy bis juuyoog waa parti ba seen diggante neexatul nga tekk say ndombay tànk mboolem la nga yoroon nga delloo leen ko génn dem Sénégalais yëpp laxas seen takk seeni laxasaay takk seen digg taxaw ci sa ginnaaw xare la ba fukki nit ak benn faatu ay mbooloo seen deret tuuru ci ay mbooloo seeni cër damm ci aw nit seen alal yàqu ci nga door a jot ci réew mi moo ne jamono boobee day nit ñi toppee ci sa ginnaaw di la xeexal foo bëgg a taxaw ci réew mi taxaw nga fa wër réew mi ba mu daj nga def ko ñaari yoon amul kenn koo xam ne mos naa taxaw ne la lii doo ko fi defee kon nag keneen koo xam ne jóg na taxaw amee taxawaay boobee nga amee woon barki démb moom it ne damay def loo xam ne constitution bee ma ko may kooka wareesu la wax ne deesu ko fi defee ba wax googee di mën a jur fitna mbokk yi képp ko am kàddu yëkkatil sa kàddu ngeen wax ci lépp loo xam ne mën naa delloo si jàmm ci réew mi te ñu bañ a doon ay nit yi xamoon nañ ko tey doon nit yi waxoon nañ ko ab responsable dëgg boo nekkee ci réew te xam sa responsabilité lépp luy jural jàmm réew mi yëkkati ca sa kàddu bul bañ ko ne la da ngaa far lépp loo xam ne mën naa indi aw ay boo ko yëgee bul xaar ba aw ay di tàkk daal di jóg yëkkati sa kàddu te bul bañ ko ne la da ngaa far ñun faruñoo ma sàmb faruñoo ma demb yàlla lañ faral te li feek ñi ngi gis lu jaaruwul loo xam ne mën naa jur fitna ci réew mi danañ taxaw ne lii mën naa jur fitna ci réew mi yow lañ jiital doole ji yow lañ ko jox jàmmi réew mi ci sa loxo la ko yàlla teg lépp loo xam ne mën naa indi réew mi mën naa indi jàmm ci réew mi loola ñu ngi la ciy woo waaye lépp loo xam ne mën naa jur fitna mën naa indi aw ay ci réew mi loola day ñu ngi lay tàllal loxo nga taxaw ci te def ci sa kem kàttan te nga xam ne jàmmi réew mi mooy jàmmi ñëpp waaye musibay réew mi it mooy musibay ñëpp bu réew mi amee jàmm ñëppay am jàmm bu réew mi nekkee ci musiba it ñëppay bokk nekk ci musiba te yow réew mi am jàmm dong mooy sa ndam réew mi am jàmm rek mooy sa ndam ndax yaakaar jooju la nit ñi amoon ci yow ba taxoon ñu jiital la kon yow réew mi di am jàmm rek mooy sa ndam kon loolu ñu ngi sàkku nga taxaw ci sa kam kàttan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.